Yusuf ibn Ismaïl an-Nabhani wax na ko ci Saadatu Daarayni mu ne salaatu gi boo ko waxee benn yoon rek benn yoon suñ borom subhanahu wa taala faral la ñeenti téeméeri bakkar yu mag ñeenti téeméeri bakkar yu mag te sa dund gi moom xam naa li nga ciy wax li nga ciy def ci ay bàkkaar yu mag bu fekkee nag salaatu googi yaa ngi koy faral di def yaakaar naa doo ci am lu toll noonu ci ay bàkkaar yu mag yoo war a far ci salaatu googu kon salaatu googu lu jar a dëkke la ndax benn yoon rek nga koy wax sun borom subhanahu wa taala faral la ñeenti téeméeri bàkkaar yu mag ñeenti téeméeri kabaayir salaatu gi nag mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin as-saabiqi lil xalqi nuuruhu wa rahmatun lil aalamiina zuhuuruhu adada man mada min xalqika wa man baqiya wa man saida minhu wa man shaqiya salaatan tastaghriqu al-adda wa tuhiitu bil haddi salaatan laa gaayata laha wala muntaha wala inqidaa salaatan daa'imatan bi dawaamika baaqiyatan bi baqaa'ika wa ala aalihi wa sahbihi wa sallim tasliiman mithla daalika allahumma salli ala sayyidina muhammadin alladi mala'ta qalbahu min jalaalika wa aynahu min jamaalika fa asbaxa farixan masruuran mu'ayyadan mansuuran wa ala aalihi wa sahbihi wa sallim tasliiman walhamdulillahi ala daalika kon ñaari salaatu la yuñ boole mu doon benn nga xam ne loolu boo ko waxee rek benn yoon bi suñ boroom subhaanahu wa taala faral la ñeenti téeméeri kabaayir boo ko jëlee ñaari salaatu yooyu nga jël par benn benn bu ci nekk rek am na njariñam waaye ngir nga am ci xaas bi maanaam jagle gi muy far ñeenti téeméeri bàkkaar yi faawu ñaari yépp ànd nga def ko benn waxandoo ko benn yoon